liggéeyam rafet na ci dëkk bi dara taxul jóg association bi nag mooy dañu gisoon ne liggéey dafa amatul ci dëkk bi donc yaakaar naa bi ñu mujjee dem réunion président Dom Nial wax na ko mooy bu ñu toogee liggéeyuñ defuñu dara kenn ku ne am na droit jóg organisation amu fi programme amu fi calendrier amu fi bu nit mën a liggéey dem moo fi amul te buñ doxee tuuti defar gox bi mooy sunu yitte daañ xam ne liggéey amuloon ci dëkk bi ndax ñi ngi am seen i calendrier di tenir seen i réunion chaque dimanche incha allah daañu liggéey bu baax a baax pour jëmale dëkk bi kanam donc ci côté boobu daal bu fekkee fàttewuñ ci kenn wala jëmuñu ci benn côté ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan ci taxawaay yëpp ñëpp jàpp nañ ci bis bi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp xam naa bu dee beneen question bi mooy sunu diggante ak maire Maguette Sène xam nga loolu moom du fi xaj dañ ciy jël tuuti rek ndax maire Maguette Sène yàlla dafa def digganteem ak waa Xelcom cité Maguette Sène nekkul loo xam ne politique kese la ndax yàlla dafa def ñun dañu sonnoon ci ay dëkkuwaay amuñu woon fu ñu dëkk ci ay renoltation ci ay filu dansé kenn ku ne la nga dëkkoon motom benn 10 mètres carrés moment yooyu mi ngi fekkoon président Thiébala Cissokho donc lu nekk def nañ ko pour mu loti ñi mais fa la ñu bàyyoon ba yàlla jëlee ko fi loolu mi ngi nekk ay année 2013 2014 ma wax ni Maguette Sène mënoon nañu fa bàyyi te dara du ko ci fekk ndax am na beneen régime bu fi nekkoon fekkoon ñu ci oltation yi bàyyi ñi fa te dara fekkul leen ci kon Maguette Sène mënoon nañu fa bàyyi te dara du ko ci fekk kon bu ñu fa jëlee indi ñu fii bàyyiwul ñu accompagner ñi ak lépp loo xam ne dëkk daf koy soxla ñu am ko ci 5 ans ñu ngi taal courant ñu ngi am ndox ñu ngi suñu xale yi ñu ngi jàng ci école yi te lépp moom la dëkk bi dëkkam la moo tax ñu ne Xelcom cité Maguette Sène donc kooku bu ñu bëggee wax ci suñu diggante ak moom dafay gudd moo tax nag tey bi mu wootee pour ñëpp dem Malicounda Ngëriñ ñi woote Xelcom ñëpp ñëw wuy suñu ànd ak ñoom dem pour soutenir maire Maguette Sène ci meeting bi te noonu la ñu fas yéene def suñu engagement ci ginnaawam ci yi ci des ba moom ngeen gis sax ñu affiché ko nii dañuy ànd ak moom nag ci programme yëpp tous les communes de Malicounda fépp fu mu woote defar gox bi muy suñu yitte dina jóg def engagement am jël ay kaaram dem fekk ko ci accompagner ko ba keroog muy toogaat ci bopp mairie bi loolu mooy suñu bëgg-bëgg mooy suñu yéene ya ca des nag moom ñi sant ñëpp di gërëm yëpp ya ca des nag moom jarul tontu wax ji bëri na waaye tamit dañ ne ku rendi xar bàyyi ko mu wequ jarul tontu ndax li tax ma ne jarul tontu mooy wax ak jëf mënuñoo ànd. am na ci loo xam ne moom ci sunu borom lay jógee ñëw ci nit mais nag nit ñi tamit seq nañ ak ñoom ak jàmm mën naa ne nit ñi ñoo ma xool rek bëggal ma seen bopp waaye lan li war sama diggante ak ñoom sax matale wu ma ko ndax su ma sañoon chaque jour buntu kër gu nekk dinaa fa taxaw def fa ay teraanga waaye mën naa ne nit ñi ñoo ma xool rek bëggal ma seen bopp loolu nag dafa yàgg du tey ndax bay dëkk la woon en 2013 laa dugg ci politique man ku ne xam na ne du ma politicien mënuma politique lan moo taxoon ma dugg ci mooy dañoo dëkkoon ci ay situation yoo xam ne pour ñu génn ci il faut que ñu dugg ci politique 2013 loolu ma dugaloon ci politique ba tey mu nekk liñ naan xaw ma lu ñu rend ci loxo far mu des samay loxo donc ma ànd ak tamit ay seq ko ay gor yu baax ñu tedd ñu bëgg ànd bu rafet boobu ba tey bëgguñu ñu dellu ginnaaw ñi di leen accompagner ci seen i bëgg-bëgg xam naa gumba la daa mel ni maa ngi bëgg guddal kàddu yi ah ñi ma ko seqaloon xam naa du ñàkk tamit comme ñi ngi toog nii ñu bàyyi ñaar ak ñett sànni ci kàddu rek su ko defee xam nga ci côté boobu comme politiciens yi bëri nañ fi responsable politique bëri nañ ci mais man jàpp naa ni ñi war a woote bu ñu wootee ñun daañ leen wuyu su ñu demee bu ñu tegee programme ak waxtaan lu xel mën a nangu donc ànd nekk benn dina mën a am ba maire Maguette Sène amaat lim bëggaat ci commune bi ndax ñun tamit xëccoowuñu dara xëccoowuñu benn responsabilité fii ñu toll ndax tey ku gis lii ni mu déparé ak defar gox bi ak seen taxawaay ak ni ñu déparé fii tey dem Malicounda séeréer loolu man doy na ma responsabilité franchement xëccoowuma beneen ndomba tànk ci dëkk bi dafa fekk ni lu ci nekk rek nañu toog ñoom ñu woote ñu bokk waxtaanee suñ ko waxtaanee rek lépp mën naa rafet ba ñëpp ànd nekk benn ci terrain politique bi ba nga xam ne li Maguette Sène bëgg ci dëkk bi day yomb donc ñu bari rek dañuy wax ne bataille de positionnement la mais du loolu li ma gëm ba gëm ko mooy dama fee yàgg bokk ci ñi samp dëkk bi
boobu ba léegi lu ne am na fi sama kanam mais góosuma fi dara lu dox jëm kanam ñii mën nañ maa seede su amee nañ wax loolu moo tax ma fippu créer benn association ñu tuddee ko defar gox bi mooy sunu yite ànd ko ak nit ñi di dox nag ci programme ñun calendrier lañ am dox ci programme donc loolu mooy waral ñi ci des nag ñu ngi leen di woo rek ñu ñëw ñu bokkandoo waxtaan rek incha allah jërëjëf. yàlla coono am na waaye nag ki ñu koy defal jar na ko daal li ma ci sànn du bari nag daanaka kaddu yi kii la rek kaddu cantal mbooloo mi rek xam ne ni ko Ablaye Gueye waxee rek loolu ci lañ nekk ñun beddiwuñu kenn dàquñu kenn comprendre nga dañoo ànd rek pour liggéey pour defal gox bi moo ñu tax a jóg loolu la ñuy liggéey ku bëgg a ànd ak ñun pour defal gox bi ñu ànd ak yow defar pour defar gox bi comprendre nga li ñu ci bëgg nag mooy ñun ñi nga woo ñëpp talal ñëpp loxo newuñu ma Samba bedduñu ma Demba dañoo def bu ñëpp pour ànd defar gox bi moo ñu tax a jóg waaw di ñun nag ci li ñu Ablaye Gueye waxee noonu la ko demee ñun nag ci programme la ñuy dox képp ko mobiliser wu ooñu di bu responsabilité politique ci dëkk koñ bi fii ooñu boo ñu ooy nañ la ñëw uyu si suñu la uyusee nañ dégg li ñu boo ñu proposé lu ñu mën a ànd ak yow ñu ànd ceeg yow xëccoowuñu ay coordination xëccoowuñu dara ñun dañoo yor suñu mouvement di ci dox pour ñëpp gis ci seen bopp loolu moo ci la ñuy dox lépp nag li ko waral mooy ànd jàppale Maguette Sène rek moo ñu tax a jóg mooy def ci presse di wax waxtaan ci wàll yi dina la jaaxal parce que man jànguma ko fenn doonuma ko fenn mais nag dafa dañoo nekk ci gox boo xamante nii ñi fi nekk dañoo nekk ay néew gu doole ñu ànd jëkkandoo woon ca bay dëkkee ba fii ñu ànd bu rafet nag ku nekk xam li nga mëne woon kon suñ demee ba monsieur le Maguette Sène fekk ñu jëlee ñu fa indi ñu fii te ñu manque lu bari ci dëkk bi am nañ courant gaa dëgg la am nañ ndox am nañ lépp mais dafa des lu bari des na marché des na ay yoon des na lu bari te loolu li ñu ko mën a may nag mooy lii dañoo war a mën a ànd ñun ñëpp génn jàppale Maguette Sène pour ñu am lii ci Ablaye Gueye mouvement bi nag ci Ablaye Gueye mooy suñu président moom la ñu déglu mooy suñu Maguette Sène fii ci Mbour waaw man nag man mënuma politique dama ciy dox rek pour venger wu xam ne dama cee gis sama bopp gis ci yëg sama bopp moo tax ma dugg ci waaw ok waaw. mbay yëngu dana la jaaxal waaye lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole kon bu ma leen nuyoo yéen ñëpp te di leen ziar maa ngi leen di baal wax te di leen baal di ñaan sama borom boo leen jéggal waaw dafa am lu waroon xaar rek moo ma tere waroon tabbi ci politique dégguma ko woon kenn ku ko def dégguma woon kenn ku ko wax li tax ma tabbi ci nag ka ma waroon xaar moo ko wax suba ak jàmm bu ko keneen waxoon te muy dëgg ci moom ma ànd ak moom li fekk ki ma àndal maa ngi gis muy def yooyu muy ànd defar gox bi mooy suñu yitee dama ko déggul fenn te ma dëkk ci gox bi sama njaboot dëkk fi samay soxna dëkk fi kon képp ku ma dégg sa lamañ ànd defar gox bi mooy suñu yitee te ma gis ne yaa ngi dox jëm ci ma ànd ak yow li tax ma gën a intéressé wu nag tey jii mooy mobilisation bii ñu def grâce à kan Maguette Sène te kan moo ko def benn responsable ban la mooy Ablaye Gueye moo ko def dajale ñeenti kaar ak moto yi ak mbooloo mu toll nii yombut waaye li ma waxoon sama njëlbeen wax rek lu yëngu leen la ko yëngal moo ko ëpp doole kon ñun ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp di woo ñëpp ndax bennoo doo nga loon bëgg ànd falaat Maguette Sène 2023 2022 waaw comme noonu ni ngeen ko gisee nii sama njàng daa sori waaye 23 2022 ànd falaat ko loolu rek mooy suñu yitte ànd defar gox bi mooy suñu yitte kon nday boo amee ay laaj rek ma daal la ci tontu yëpp xam ne man géwalu Serigne Touba la du ma géwalu ma Samba du ma géwalu ma Demba ndax sama baay bi ma juree ci farta yàlla sunna Muhammad ma bokk ak Ablaye Mbaye Peex benn baay damaa joxe ma jàng daara jàng alxuraan ba wàcc wëlbati ko jàng métier nag saa yu ma xëyee sama kër sama atelier laay xëy su ma jógee sama atelier wàcc kenn yorul ma sama kër ànduma kenn ci intérêt ànduma kenn ci dara lépp lu ma waay di jox de Serigne Touba taxul na nga ko téye waaye ku jóg nag ngir tàllal loxo ngir defar dëkk bi ma ànd ak yow te dama ko gis réalisé yooyu ci moom nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yite nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yite nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yite lii suñu yite nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yite nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yite amul góor amul jigéen ñun ñi mooy sunu yite nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yite amul mag amul ndaw xel kom mooy sunu yite nanu àndandoo ñun
defar gox bi mooy suñu yitte. nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yitte. nañu àndandoo ñun defar gox bi. Ablaye Gueye nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yitte. nañu àndandoo ñun defar Gumbala jërëjëf mi ngi guddi waaye jërëjëf macha allah. àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yitte. nanu àndandoo ñun defar gox bi mooy sunu yitte. ana Ablaye Gueye nañu defar gox bi mooy sunu yitte. jaarale ci Ablaye Gueye mi nga xam ne mooy suñu njiit tey defar gox bi mooy suñu yitte comme ni ko Ablaye waxee rek ñun yàlla xam na ne politique du suñu yitte sax waaye mbir da ngay dem ba mu dab la kon mënatoo cee bañ a taq mënatoo cee bañ a niin ci dawlin bi ndax Maguette Sène daf ñu fekk ci dëkkin bi métti mu fexe ba génne ñi ci kon instant yi comme mu ngi bëgg ba léegi mairie bi kon ñu ni dañoo sañ a mel ni moom ni gor topp ko ba falaat ko loolu mooy suñu yitte ak suñu defar suñu gox ñu ngi tàllal ñëpp loxo nag képp ko bëgg ñu defar suñu gox ñu ngi lay xaar man Ami Touré maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp képp ku dugg tey si sa kaar sama kaar Ado Ablaye Gueye dem fekkele ji Maguette Sène ci bisam bi ñu ngi lay gërëm di la sant waaw le 23 janvier 2022 incha allah rabbi yal nañu ko yàlla fekke la muy xërërëri yaa tàngal baraada be boo xelee joxal